dëgg fii nii si Kaolack si deuxième édition bi ñu def. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum monde entier maa ngi leen naan déwénati leen ngeen fekk déwén baal leen ma àq ci ku ma tooñ ci lu ma yëg ak lu ma yëg maa ngi lay jéggalu di la baal àq di ñaan yàlla yàlla boole jégg. amiin yaa rabbi fan yii nii ñu ngi gis loo xamante ne bës la boo am muy kii nga xamante ne mooy yaayu Wally wax bu tuur rongoñam am loolu lan nga si mën a wax askan bi. mbégte doom ju baax ndey ju baax mooy jur doom ju baax moo tax Kiné bu gisee doomam ba ñaanal ko ay rajo jëm tuur mbégte la ndax xol bu sedd doy na ñaan waaye xol bu tàng it doy na ñaan mais sama patron mi ngi ñëw de. Wally waaw. mi ngi ñëw day jaar si plateau yi voilà ana lan ngay wax ki nga xamante ne jigéen la di Nogay mu organisé lu mel nii indi fi Wally ren mu nekk deuxième édition. waaw Nogay c'est une battante c'est une grande dame c'est une battante góor baax la jigéen baax vraiment te fii mu ko indi di Saloum dañu ni le Sine et le Saloum vraiment fii mu ko indi waykat ba dafa ni bàyyi ma Lamine Daara bindal na ma téere yombul Saloum ñu ngi li tax ñu nag Saloum ñaari ñetteel ba mooy waañ ba nag dañu rafetal ne waañu waañam xam nañ mais le Saloum c'est le Sine et le Saloum. père dañu gëj a am ak yow jotaay te Wally duggagul ma ngi ci plateau TFM bi avant muy yéeg. donc dañu bëggoon waxtaan 2 minutes rek ci li nga xamante ne moom mooy actualité showbiz jamono jii nii ndax maison de kii boobu groupe de je sais pas nu ma ko mën a tuddee muy Subatel y a un problème dedans ndax Omaro def na benn déclaration tey wax que ne Sidi Diop daf leen a war te yow yàgg nga def alerte loolu lan nga ñu si mën a wax. c'est que xam nga lan mooy sama fort man bu ma la gëmul ak koo mën a doon bëgguma sa dara du ma xool sa dara je suis comme ça maa ngi focaliser wu ci nga la xam ni produit bi nga xam ni moom laa yor moo ma ñor moom laa yor téye ko di xàll xool wax jama waxoon nan laay def bay atteindre wax jooju mais Sidi Diop ak xaw ma sax lu xew ndax maa ngi ak Faramaren ànd ak sama produit rek di dem sama patron yi ñëw jël leen ko gaaw solo ñu mbasin yi dañ ko bàyyi kontaan rek ñëw fii am mbégte bu rëy nag ci jàmm nga continuer ma waxaat waaw waxaat li nga ci am gis ni Nogay Diaw doon ki nga xamante ne jigéen la organisé li am waaw mais jàmbaar la xam nga nit moom bu nekkee di liggéey bu fekk seen liggéeykat jàmbaar la ah waaw Nogay dañ koy ñaanal yàlla parce que ci dëkk bi la dëkk juddoo fi bu ko neexoon mu def beneen waaye Nogay lii la def jàmbaar la quoi waaw. waaw ñu dégg benn coow boo xam ne mu ngi am doon la actualité diggante Sidi Diop ak ki nga xamante bul ma ko laajaat nag tooñ baaxul. déedéet amoon leen loo si wax. non bul ma laajaat sama yoon dama ci wax ba yéen. waaw baax na. même sa interview mun medul kii changé ko de lim ma laaj nii lu ci sama yoon. mais actualité la. non man sama yoon newul ci loolu. kon yow daal da ngay bëggee. non amul bëggeewuma Wally dama li ngay wax noonu man sama yoon newul ci. man dañu ñëw Kaolack liggéey si. waaw ki ñu àndal gis nga démb barki démb ni ko yaayam def. yaa ngi dégg. Wally ni ko yaayam def laaj ma ci Wally ma wax la ci Wally waaye dama ma laaj dama ci xam xaw ma dara barki Serigne Touba. pare ci ma damay waxaat dama pare. ah mais Medoune kii jàngal leen ko ak wax ji mënul de booy interview doo xam li nga interview ñëw nañu kaw jóge nañu def nañu tourné xaaj mu des beneen xaaj jóge nañ États-Unis barki démb dañoo ñëw Sénégal pour Kaolack dellu Espagne Maroc demaat Italie demaat États-Unis demaat Canada ah dem Bambey vendredi loolu lañ xam amuñu jot mariage may sa bige maar aji naar ma ci doon jar kades ma ca Lambaay barki démb la ñu ñëw Kajoor Bawal xar yi bari na lool barki Seydina Mouhamad enveloppe yooyu kenn du ko jox nit ma du barki Seydina Mouhamad
$5000 ma dul $5000 ba pare li garaaw ci waali ma dul li garaaw ci waali nit ku baax ku mu xam yow mi ànd ak moom day bëgg nga xam nit ku baax kooku ma dul barke Seydina Muhammad am na ay nit yoo xam ni dañ noo jox xar ñu koy jox jaamu yàlla yi ci ginnaaw yàlla gën a ci nekk suñu ñaari waajur ak Serigne Touba waali la gis nga États-Unis li ma ko wax ma dul 92 laa tukki boo maa ngi am fukki at xaw ma 9 ans barke Serigne Bamba sabar may na ma lu ne waaye waalee fekk taal bi gëm mu boolewaat matt yi sotti ci pétrole taal bi tàkk nga naan ma loo xam ci jiw mais li ko yaayam ñaanal barki Demba Ndiaye tabaski waaw li ko yaayam ñaanal barki Demba Ndiaye tabaski ñu teg si ay fan lu ni mel am est-ce que du kàddu yi nga xamante ni waajuram yëkkati na ko teg ko ci moom mooy dëggal jaaga dafa jaayanteeg waale am na yenn ndey yoo xam ne dañuy jaayanteeg seen borom kër ndax doom juddu ci ñu koy tudd baa muy doon nit ku baax yonent bu yàlla bu ne wàcc na fi waaye xoolal Serigne Bamba yonent bu ne wàcc na fi xoolal Serigne Touba am na yenn waajur yoo xam ne dañuy jaayante doom yaayam moo ni ko li ngay def mënoo ko de waaye xool ak yéene ak ngëm-ngëm nga ko defee yàlla boo torox yàlla boo gis loo ragal mani waaye nag ma dul sama xarit la sac tabaski ak sac Kaolack bu ma interviewé ba noppi ba intéressé ma damay jaar ne romb ko jël leen caméra yi Thank you, Lord.